yow la bëgg ma baby baby budul yow tu don't care my love ichunu wasunji di kapon ayoyo tenina kamo buwa ichunu wasunji te di benn son mën naa ko bind 1 mois parce que mi bëgg mu am ay parole yoo xam ne nii bu génnee au moins dina toucher nit. acca nee naa leen fii laay duggee rek wax daal di dajeeg Faustino rek ñu daal di koy laajte tuuti question tuuti yu ndaw rek yu ndaw moom li mu def ci showbiz bi xam ngeen ni yéen maanaam léegi moom ñun ñëpp xam nañ ni muy demee gars yi dañuy daw ñoom woykat yi dañuy daw nañ ko xanaa laaj ko rek. non dawuñu. yow dawoo. non daw ma. dégg naa gars yi da ngay daw de. non daw ma xam nga fii nag yenn saa yi da ngay xaw mel ni maanaam xaw fa nga xaw discret tuuti nag. dafa mel ni mbapatoo de. non mbapat naa nag. foo mbapat. toj naa fu bëri de. femme. Sénégal. comme femme. waaye Sénégal. Sénégal dafa yaatu. Sénégal rek. dafa yaatu. dama wër. wax ma fan. non toj naa nag. fi nga jaar xanaa fa ragal. non ragaluma ko sax mais maanaam xam nga ñun monde bi ñu nekk la. ban monde lañ ne. nous sommes des hommes de l'ombre quoi noonu laa mënoo quoi des hommes xam nga wàllum studio. la plupart ñu ne ci ginnaaw artistes yi lu ci ëpp. te la plupart ñi ne ci ginnaaw artistes yi lu bëri duñu feeñ. moo tax yenn saa dañuy jékki ci ñu ne diw wéyam bi neex na de mais yenn saa ñu ne mais diw mi ko job tamit loxo bi baax na tamit la plupart dañuy fàtte ci lu bëri quoi waaw mais jot naa joobal ay artistes sànq waxoon naa sama frère Gabi comme ay benn sénégalais ñoom Ziza gars yi bëri maa ngi joob ak ñoom fii ci studio bi am ñoo xam ne nag génn nañ am ñoo xam ne nag ñoom ñu ngi ndës di liggéey ci suuf ndànk-ndànk. ñoom ñi ngay joobal ñoo tax nga am ambition nekk musicien wala yow da musicien loolu noonu daf la dab wala lu yàgg na ci yow. non yàgg na quoi sànq rek maa ngi koy wax ci première partie parce que maa ngi commencé musique 2000 en tant que musicien. lu la motivé. waaw mais dama nekkoon ay comme ay grand frère rek mooy virus bi dal musicien yëpp da ngay nekk ay grand frère yoo xam ne dañuy nekkoon ci musique bi yow nga nekk seen biir jékki-jékki tamit ëpp nga commencé mais bu may débuté nag. école laa commencé woon ci ay Fosco dama yoroon benn poème boo xam ne nii moom laa bindoon quoi jamonoy booy nii rek commencé di ko wëntu sa benn xarit jékki-jékki booy doo dem jël micro bi nga ñaan instrumental sax nga wëy commencé expliquer noonu ma def ko affaire de mbalak yooyu noonu mais en 2000 laa commencé lancé wu carrément. mais daa mel ni feuille de route bi ñoom Bibis jël nañ ko de. non xam nga ñoom Bibis ak ñun bokkuñu ba léegi. ñun bokkuñu parce que ñun fi ñu débuté la dañ débuté fi jamono bi nga xam ne tey jii pour nga am instrumental waxuma la télécharge sax ndax internet jamono boobu ciwul pour nga am instrumental sax problème la da ngay obligé di dem copain yi di big boss wala soit ñu dem benn concert mu jox la micro bi nga taawee ko rek ba pare wàcce dem sa yoon quoi mais ñoom Bibis ñoom dañoo tombé ak jamono yi nga xam ne label yi bëri na affaire yi bëri na da ngay dem ñu defal la benn instru wala soit nga dem ci internet bi nga téléchargé bokkuñ sax jaar-jaar. est-ce que nekkul jamono ji ñoom dañ ko gën a jël au sérieux kay yéen. waaw boo nee kay yéen da ngay juum parce que ñun bokkuñu ñee dañuy xalaat rek di wax mais ñun dañuy bëgg lu ñu génnee lu nekk mu am qualité dañuy bëgg maanaam son bu ñu génnee bu nekk rek mu am qualité gars yi gis ci seen bopp moo tax ñun ak ñoom mënuñu bokk ñee dañuy xuloo di wéy di xaw ma njaay loolu lañ sekk xaw ma nu noonu ñi ciy xuloo quoi bokkul. waaw sànq ñu ngi doon wax ci ñoom Pawlish ak yooyu nga tudd Ndiaye Lo kuy Ndiaye Lo ak sa digganteeg Ndiaye Lo nu mu fa demee. Ndiaye Lo benn waay la tiktoker la rek xam naa ne imaam moom booy aaw quoi mais xam naa ne moom Bibis moom takk suuf la ko def. waaw loolu nu mu demee noonu loolu leeral ko. xam naa tojal yax bi. ñaari jabar yi daal di xuloo quoi mais gis naa nag ñuy clashante ak affaire boobu noonu quoi mais tey su may déglu ñoom ñaar seen clashante son bi Iman def moom laay gën a sentir quoi moo gën a am caaj quoi mais keneen ki moom xam naa ne saa da ko daaj quoi moo tax mënul tontu bu baax quoi. Ndiaye Lo moom mbër bu mag la wala nu mu demee. non miinu ma ko nag. cumkaayam baax na de. non dañ koy xëccoo daa takk. ak ñaareel ku gën a taxaw. lu ci gën a gaaw da kaa bañ a assumer daa daw de. xam naa ne imaam la Iman moom xam naa moom mooy aaw quoi parce que moom laa doon gis mais xam naa kee moom daa juux si quoi mu def ko takk suuf bañoon mu siiw. Pawlish moom sa digganteeg moom nu mu fa demee. non Pawlish moom miinu ma ko dama koy gis nii télé rek. moom Ouzin mais c'est des gars yoo xam ne moom dañ may reetaan loo quoi. ay son Pawlish nu mu lay def. non ay son nag la plupart du ma ko déglu Ouzin Keita daal laay déglu son mi naan bërëng bëri ko
boobu laay déglu. bërëng sa bërigo ma jàpp ay woy quoi. léegi bërëng sa bërigo boobu loo si jàngat ba mu neex la noonu ba nga koy déglu. non mais bërëng sa bërigo boo jëlee côté positif ak côté négatif parce que tey jii doon naa toog di dégg tey mag ñi sax dañ koy wax ba léegi quoi naan bërigo ci mbaatal puus mu dem puus mu dem tey bu ñëwee ne comme président ne bërëng. moom waxul lool de. dafa ne waxul lool. non déglu dafa ne bërëng sa bërigo bu deful dara bërigo. bu defee dara bërigo. waaw. bul ma ko delloo daf la ne bërëng sa bërigo su defee dara sa bërigo bu deful dara sa bërigo. ah bërigo diwlin rek bu defee dara. sa bërigo. mais bu deful dara kay soxlatoo ko daa mel ni saako ceeb rek. yow nag daal yow jaaxal nga waa man daal en tout cas dafa mel ni yow Pawlish neex na la. non Pawlish miinu ma ko. non Ndiaye miinu ma ko la plupart boo xoolee ñii laay gën a kii quoi comme li ma la wax sànq rek muy Pawlish ak Ouzin dañ may reetaan loo xam nga jotoon nañ bëre quoi je crois que jotoon nañ bëre xaw ma daawati géej tegaloon ni premier combat ñu bëre ko mais da ne gaa yi xam ne moom dañ may reetaan loo. ñoom ñoo lay topp wala yaa ngi topp. non maa ngi di topp. yow yaa ngi di topp. non dañ may reetaan loo rek xam nga maam Sénégal dañ jóge ci maanaam ci moment bi nga xam ne maam moment stress la woon jamono yi ñu jógee nii mooy élection yi depuis 2021 dëkk bi staabulul ñu soxloon tamit ay nit ñoo xam ne au moins sax dinañ xaw a wàcc suñu stress quoi beneen sens parce que man dama nekk koo xam ne su ma xëyee ba wàcc la plupart su ma nekkul ci machine yi di am lu may def la plupart ay film comédie lay seetaan parce que moom dama ko yàgg a bëgg ay film humour yooyu noonu ay film action ak yooyu noonu mais reetaan daal moom mooy gën a dundal quoi. ndax ci reetaan bi nga gisee sa bopp. waaw bu baax sax. maanaam showbiz bi yombul. mais il faut que gars yi di wane seen bopp mais yow gis ñu la nga wane sa bopp lan moo ko waral. waaw maa ngi fàttaliku nag jamono yi ma nekkee ci musique bi jékki-jékki bëgg a dem defi maanaam beat making sam benn xarit dama ci waxoon benn wax joo xam ne tey gis naa ko dama neen booy li nga bëgg a boole nii bëgg a nekk ingénieur de son bëgg a nekkaale artiste dina xaw a jafe trop ma ko non du jafe jàngal ma rek ñu dugg ci mu commencé ma jàngal ay mixage ak affaire boobu ay defar ay beat ak affaire yooyu noonu mais après na mu jël sama temps génneetuma son ñi rek laay génne son boo ma invité concert sax ma gis ni am na ñoo xam ne ñëw nañ pour enregistrer damay préférer toog enregistrer ñooñu ko ma dem mais bii paa na dama toog carrément ne il faut que ma génn même bu fekkee tamit ñaari son ñetti son sax laay génne mais foog ma génn mais jotoon naa génnee daaw te géej benn single mi ñu naan Ada mu ci YouTube bi defoon naa single boobu noonu après nag Covid bi affaire boobu noonu maa mujjee bàyyi mu sedd jot moo def image yeeg affaire mais fan yi maa ngi préparé. xam nga gis nga artiste yenn saa yoo xëy rek bu fekkee am na lu nekk ci yow waaw bu fekkee maanaam am na lu nekk ci yow saa yoo xëy rek day gën a amélioré saa yoo xëy da ngay gën a gis son bu neex après da ngay am problème mu choix. li ma jaaxal mooy Ada bi teg nga ko loxo mais Ada bi may ma ci tuuti ma xool ndax neex na. Ada ichundu wasinji mwapina chizutani na Ada ichundu wasinji ma baby yo Ada budul yow du doon kenn man yo lalo Ada. Ada man ni ma ko gisee neex na de mais dafa mel ni yaa ko teg loxo mu kon musul kon. non kon li ma la wax rek bañ duggee ci Covid bi. wala da nga ragal. non ragaluma sax yor naa yu gën a tàng. boo yoroon yu gën a tàng loo doon xaar nag kon. mooy li ma la wax rek xam nga dama boole. mel ni mbapatoo de. non dama boole ñaari liggéey pour ma am choix sax après problème la mais boo xoolee daal côté beat making bi ak xam nga ingénieur son ci laa gënoon kii vocaliser. léegi man choix nga. non instant nag dama bëgg a dëggal sama bopp carrément waaw dama bëgg a dëggal sama bopp xam naa fii ak fan yi rek après dañuy gis ñu commencé leen lancer projet yi quoi. dóor yee non muñ bee métti. dóor yi ñoom non xam nga tax dama xam ne ñi fi nekk tey mënuñu ma. di dóor yi métti. non dama xam ne non xale yi moom da nga ne xale yi. mais non man musique bu mag laa indi. ci Ada rek nga ñu may de may ñu beneen ñu xool. saa ba gaa yi ma pirate. non gaa yi damay pirate non gaa yi damay pirate. non gaa yi damay pirate. non gaa yi damay pirate saa non damay bañ gaa yi pirate. acca. te ni naka tenu wa baby. mo binaka mo buwa matali. Chiruwa sinjiti kapan. Na fam joni ngalasu. Chiruwa sinjiti kapan. Ayo yo yo. Yo la ma baby. Baby.
budul yow tu don't care my love ichundu wasunji di kapon ayoyo tenina kamo buwa ichundu wasunji bebe. waaw kay gis nga ni macha allah dégg ngeen gis ngeen lim ñu may xam ngeen ni kii ndaanaan la kulli fadri nee naa la payeeku ma ko nag ndax dama koy yéeg te duma ko wàcc kii nii maag moom ba mu jeex lan ngay làq ci commencement son bi. bon son bi nag njaago lay làkk quoi waaw manjak lay làkk ak olof waaw am na manjak am na olof quoi moom lay làkk waaw. manjak sa langue maternelle la wala. waaw manjak langue maternelle la. yow manjak nga yow njaago nga njaago fan. Këlëgris sama mbokk nga. artiste bi mu njëkk a collaborer bon nekkul loon daf ma woo téléphone dafa demoon studio doon enregistré moom mu ñëwoon tam di enregistré léegi mu tegoon son bi léegi soxloon ku koy jëlal kër ci refrain bi quoi artiste boobu muy tudd Mes la message quoi benn studio la bu nekk Kër Massa bi naan Mass 36 fa lañ dajoon après ñu def son bi génn cartonné parce que mu ngi tudd Mes ak rap son la tudd quoi noonu la tudd ñu defoon featuring boobu noonu à part ça nag jotoon naa bokk ci benn ay compilation yi après dafa dem ba ci biir nag bëri ay problème parce que la plupart ay problème mu xaalis lay doon kii moo war a def lii wala kii moo war a def lii après finalement mu mujjee teg projet bi ci suuf après nag bokkoon naa ci benn artiste yu collaboré pour defoon ay benn son kii Covid 19 boobu benn label bi ñu naan Black Record bu Paco maa ngi koy nuyu de passage moom moo defoon kii boobu compilation boobu noonu mu invité ma ñu dem fa xam nga ma def sama participation foofu tamit affaire bi génn son bi génn tam cartonné mais depuis lors nag bon ma génnoon tamit jotoon naa fi voyager génn nekk ci àll bi presque 2 ans après ñëwaat ba mu ñëwee nag si laa tegaat studio bi gën a toogaat nag damay toog fii benn yoon rek casé wu comme je suis marié maintenant am naa sama soxna am sama ñetti bant waaw boobu ba léegi nag génnuma maa ngi fii toog waaw. kon li mu la wax. pourquoi pas seeti woo ponkal yi def ak ñoom son. non xam nga milieu musique nag sens la dañu ko xam ne day nekk ci rukom am talent mais bu fekkee amul ñu ko jàppale rek day maam talent boobu day xëy benn jour rek disparaître quoi. wala soo yox-yoxee nag. non sans yox-yox sax li ma la wax rek xam nga la plupart li ma tënk la. dara tënku la de ndax yaa ngi gis ni say morom di dem lu la tee dem. non du question dama gis sama morom xam nga heure la waxtu la te man dama ne ko xam ne suñu man croyant la damay jàpp ne heure bu jotee rek. d'accord ma croyant ñëpp ay croyant lañ mais dafa di am na ñoo xam ne dañuy jóg di xoole ji. du ñëpp de am ñoo moom dañuy lambar faru fenn waaw li ma la wax rek dama nekkoon ci benn milieu boo xam ne tamit boole ñaari métier. soit daam boo xam ne moom mooy dem benn bi des soit ñaari ànd mais bu ànd dinañu ànd difficilement. mais fan nga jëm. non fi ma jëm nag di nga ko xam fan yi. ah déet man mënu ma ko xamee nii. bàyyi ma publier sama. wax ma fi nga jëm. non fi ma jëm mooy yow xam nga ko rek bëgg naa tey jii fii ak balaa année bi jeex pourquoi pas ma def sama album. mais fi nga jëm. mooy fi ma jëm rek mooy xëy rek indi sama album présenté ko gars yi wan ni man tamit xam nga dencum mag laa def tamit. daa am dencum mag. daa am dencum xale ak dencum biir. tey jii maa ngi fàlle ba muy gën a xale dama amoon problème mu condamné xoolal su ma condamné su ma dugalee tey suba bu dugalaat ginnaaw suba chaque jour damay yëngal bu xawee jël poids tout ça ma ne am naa xaalis mais léegi mag laa su may denc xaalis xam naa la laay dencee xaalis non du ma denc non dañuy condamné. condamné daa mel ni banque la banque condamné la mais dafa nekk maam dafa. non denc mag lay def su ma génnee na xam nga dèjà yow boo déggee lii xam nga denc mag la te nag bul foo ne damay limité wu ci kaba bi non doo dégg album bi tey naka ñëpp xaar ci côté bu ne. yow nag fi mu ne nii man li ma jot a dégg kabo laa dégg yow est-ce que yow da ngay resté wala da ngay jàll moo tax ma bëgg a xam fi nga jëm. côté bu nekk am na afrobeat am na kabo am na ah non nag aayuma ci domaine boobu nag non mbalax moom aayuma ci domaine boobu waaw pour ma wéy ko moom sincèrement non aayuma ci waaw mais afrobeat kabo ak def naa fi ay featuring récemment yoo xam ne rap la parce que rap bi moom mu ngi ci deret ba pare boobu moom mun dañ waaw
mais débuté wu ma nag wëy rap laa njëkk a débuté rap laa débuté non rap mënoo ko bàyyi rap dafa nekk loo xam ne mënoo bàyyi xam nga tey jii man tënkuma sama bopp ñëw ma ne man je suis un rappeur dama ñëw ne musicien la mais nag mbalax su ma ko mënoon dama koy dem def ko ba mu saf ay bëqata baara mbay saf génn ci dem sama yoon xanaa dégg nga xanaa non dama ko mënul xam nga nit loo mënul non dama ne mënuma ko xam nga nit non dama ko mënul mais su ma ko mënoon dama ciy dem parce que mu tax xam nga tax maam mbalax suñu base la fii comme ni Fata di wax. mais li nga bëkkata loo ci baara mu dem ndax man gis naa li nga bëgg. est-ce que doo may jàngal non saa yi foo mu ja kii foo mu jàngal ma non yaa may jàngal non parce que yow ni nga koy waxee nii moom sax moom koy xaw naa dër ah est-ce que duñ bool kon ñu jàpp rendez-vous jàngandoo ko ah non ménage sama gisay jaar-jaar. waa jaar-jaar rek comme ni ma ko waxoon sànq rek. maanaam yow rek bi nga tàmbaleeg léegi lan nga xool ne ni lii nii kat neex na la ci musique bi ma nga xam ne ni war nga ko continuer. mooy li ma la wax rek xam nga moom musique laay def quoi te damay bëgg tamit di def son yoo xam ne au maximum gars yi bu ñu génnee dinañ ko kiife xam nga yenn saa damay am ay artistes yoo xam dañu fiy ñëw ne ma mën naa toog ci benn fan bind téeméeri son man pour te dire benn son mën naa ko bind 1 mois. parce que damay bëgg mu am ay paroles yoo xam ne nii bu génnee au moins dina toucher nit maam li mu la wax rek xam nga qualité moo gën quantité te ñu bëri fii quantité la ñuy génnee maam sax dañuy xalaat rek génnee ñu bëri na comme par exemple bu fekkee damaa déglu comme benn Mia Guissé ni mu defee son bi ni mu defee instrumental bi ma jékki-jékki automatiquement rek ne damay génnee comme son bu mel noonu moo waral na da ngay génnee son bi du am vécu 2 jours 3 jours lay def mu dee. ñu xaaraat beneen son quoi mais damay bëgg génnee li nga xam ne maanaam jëmmal ko parce que kàddu da nga koy jëmmal comme ni mag ñi wax maam kàddu da nga koy woddu boo ko woddoo rek xaj fu nekk. waaye man li ma gën a jaaxal mooy ban instant nga xalaat ne ni nga dund lu nga xam ne ni ci musique bi nga ko dund métti bu nga xam ne ni abadan daay man doo ko fàtte loolu lan lay doon. waaw lim la mën a wax li nga xam ne moom mu gën a métti ba muy tàmbale sama carrière musicale jamono boobu maa ngi jàng. pour ma am xaalis bi nga xam ne damay dem enregistrer sa problème loolu yenn saa yi ma doon dem ci studio yi di leb mais duñ la lebal pour nga mën a prise wala soit concert am nga bëgg a dem bu ko yóbbu son bu bees doo ko am loolu gën na maa poussé pour mu nekk ma am benn beatmaker mu jógee foofu ne pourquoi pas war mën a nekk benn ingénieur son pour suba ma mën a joobal sama bopp parce que bëri na ñoom dañ fiy ñëw yenn saa yi dañuy nekk ci posture bi ma nekkoon ça veut dire que dañuy ñëw fi duñu am xaalis wala bëgg ku leen jàppale. yenn saa yi ma dem concert fekk fa benn boy mu leen kii am na talent mais amul ku ko jàppale ma fexe ko invité fii mu ñëw ma defal ko 4-5 son mu génn parce que loolu da koy dimbali damay naan tey jii dama nekk moom ci tànk mi nekkoon ay jamono te aw ma ko ma jàppale foofu nag laay xoolee sama bopp waaw moom moo tax nag loolu bokk lu mu gën a métti nga bëgg a dem studio amoo xaalis amoo ku la jàppale ma ne lii ma yàlla maye ma dem teg sama labelu bopp. man pour man musicien waratul souffrir tey boo fi ñëwee fëgg ma fi dama bëggoon prise dama lay prisal saa yi ma fayee baax na du question maanaam ñàkk mais dama koy xoolee sama bopp parce que tolloon naa ay guddi yoo xam ne tamit moom fi mu tolloon fa laa toll ma bëgg ku ma jàppale aw ma ko te ba léegi tam man maay wër lu may jàppale parce que tey ñaan naa yàlla su ma génnee tey sama projet tey jii maam producteur parce que di produire sa bopp day métti. mais bu fekkee da nga am producteur kooku dina am link yoo xam ne yow amoo ko moom dina la mën a dugal ci circuit yoo xam ne yow amoo ko ñaan naa tey yàlla tey du ma jékki-jékki rek jël sama projet mu mot rek ma génnee damay njëkk a ñëw jël sama projet dem seeti ñenn ñi présenter leen projet bi bu fekkee mën nañ ñëw ñu ànd liggéey ci projet bi mu gën ko jëmmal ma jël bu fekkee aw ma ko nag si laay soo ko xool na laay produire sama bopp. temps yi li xew ci showbiz bi ñun ñëpp ñoo ngi ko gisandoo gis nañ ne showbiz bi maanaam jax na mais jaxaay bu naqari la jaxaay bu bon la parce que maanaam dañuy yàqante dañuy waxante lu ñaaw dañuy clash man façon clash boobu noonu yow nan nga ko dundee ak nan nga ko gisee ak su doon yow bu doon lu ñuy delluwaat à refaire lan ngay conseiller gars yi wala lan nga leen di wax ci clashante. bon clashante bi moom mënul ñàkk bu dee côté rap mënul ñàkk ci hip hop tey boo jëlee tey ji
waa vidéo kii mu tudd jant bi bañ génnee seen son boobu noonu bul ma jooy non waa kii waa Rapadio dañ leen ci xoon clash quoi parce que dañ ne jamono boobu noonu maam rabu nooy bi du fi am ba léegi nii am na sax ñuy ñoo de rabu dëgër bi comme boo jëlee ay Fuken Cook boo jëlee ñeneen ay Seven Shot ñoom dañuy def rabu dëgër këk tu comprends parce que ñoom loolu lañ gëm ñoom loolu la engagé ñoom loolu lañ gëm ñoom duñu mën a wàcc seen concept boobu mais am na ñoo xam dañuy ñëw comme sama genre yi ñoom dañuy def musique rek tey ji boo ma doon boole tey ci catégorie damay boole tey ci catégorie ay ñoom Fata ak noonu tey ji ñoom mën nañ jël benn afrobeat boo xale wala afro mbalax xam afro mbalax am na mën naa jël tey ci benn afro mbalax kii afro mbalax teg ci samay voix mu génn jàll mais ñeene mënuñu ko parce que ñoo dañu ñëw ne rab bu dëgër këj bi la moom la ñuy imposer mais daal boo bëggee dégg-dëgg daal lenn laa xam ne tey bu ñu ko defoon tey ji suñu musique génn mooy artiste fi nekk déjà booloo tey benn Wally Seck ñëw fekk benn Fosino may ko loxo dafa moom featuring tey benn Youssou Ndour dem fekk benn boy Dip wala keneen ak keneen dafa moom featuring c'est-à-dire maam ñun suñu musique foofu la commencé soox parce que la plupart ñi nekk au sommet duñu bëgg a xool ci ginnaaw da nga koy xool ci mbër yi rek mbër bu ci nekk ba nekk roi des arènes du nangoo wàcc suuf bëre ay rakam te pourtant ñoom tey bu ñu wàccoon ci suuf tey bëre seen i rax tey lamb bi day gën a neex musique tam noonu la man pour man gars yi dañu war a def featuring seen biir di mayante sens tey bu ñu seen demee tey moo xoolee tey ay États-Unis tey jii benn rappeur bu jugee rek doon bees automatiquement dañuy gis benn Lil Wayne wala benn Jay-Z dafa moom featuring booster ko mu génn mais fii amul loolu la plupart ku dem ba nekk ci kaw da ngay bëgg a maanaam bës gars yi maam sax dëgg maam ñun dañ ñoo mooñaale noonu Sénégalais moo bëgg loolu dañuy gis koo xam ne sax day nekk ci biir koñ yor oto bu tooy day bëgg maanaam kenn du yor oto bu mel noonu moom kese moo koy yor léegi nag esprit boobu bu nekkee ci ñun fii nii ñun suñu musique pour mu génn day rek problème gars yi dañu war a mayante sens seen biir di jàppalante seen biir boo gisee benn boy boo xam ne am na talent nga jéem a xool nu mu la jegee waxuma maam di lekkante quoi parce que fii moom ma musique moom dafa xaw a nekk genre kii milieu requin quoi gars yi dañuy lekkante waxuma lekkante bi quoi mais nga jege benn boy encadré ko defar ko ba mu baax te damay gis ni xumaan kon nu muy jëlee taal bi nix tamit nekk ci ak Mr K c'est bien ponkal ténor yi nekkoon ci kaw wàcc ba ci suuf di jël boy di leen produire. man seen son yi ni ngeen koy teglantee parce que mun nga génnee même pas du yàgg dara nga génnee waat beneen loolu noonu est-ce que tamit dina baax ci seen album yi. non xam nga am na ñoo xam ne tey ji préféré ñu génnee album li ñu préféré mooy génnee single commercialiser ko gars yi télécharger ko mu génn def buzz ñu lekk ci liñ ci lekk toggaat beneen kii quoi am ñoo xam ne pare ñu maam mais ñiy génnee album tey ji ñoo bu fekkee da ngay génnee album am ñu dañuy toog 5 ans ba 5 ans wala 3 ans ba 3 ans génnee parce que album dafa nekk loo xam ne maanaam c'est toute une vie dafa nekk loo xam ne dafa métti yow mënoo jékki-jékki rek génn du jour au lendemain rek génn maa ngi nuyu sama benn cousin au passage John bu Jihad Inde ñoo ba ñu nekk ci musique man maa ngi gën a nekk xale nekk seen biir caare nekk nañ ay grand frère ba man tey ji man nekk mag ba takk jabar ñoom ñu soog a génnee seen album tuddee ko denc mag mais album bi génn cartonné da lay leer ne maanaam ñii man dañ ko jóob dañu toog jël seen temps jóob ko mot par mot jóob ko lu ne mais nekkuñu maanaam di jékki-jékki tout le temps rek génnee pour génnee man moom dama bokk ci école bu yàgg bi quoi moo tax man mënuma def génnee rek pour génnee damay bëgg su ma génnee mu nekk loo xam ne day am qualité. kon nag bii make bi fii boo xoolee Sénégal mu ngi fayul. lu tax fayul. parce que la plupart rappeurs yu bëri ñu dem télécharger instrumental mooy gën foofu ñu ñëw ci biir make mu defal leen instrumental. waral lool. non ñenn ñi du ñu am moyen yenn saa yenn da ngay gis yenn beatmaker yoo xam ne li ñuy fay ko day seer. li ngeen di laaj moo bari wala. li ñuy laaj day bari. lu tax ngeen di laaj lu bari. non man moom du ma laaj lu bari quoi mais am ñoo xam ne dañuy laaj lu bari parce que bu fekkee ñoom seen tur xas na ba yéeg wala ba xas na ba jiitu bon du ñu nekk comme ni ñu nekkoon quoi c'est maam ni ñuy grimper échelle bi dafa mel ni fii rek nga dem bitig ba ñu la tey kilo ceeb mu ngi jar 100 francs boo demaatee une semaine ñu ne la mu ngi 200. boo demaatee beneen semaine bi ñu ne la muy 400. 500 waaw am ñoo xam ne nag dañ ciy soxor quoi parce que dafa nekk loo xam ne waroo ci soxor quoi nit bu ñëwee am ay inspiration pour nga jàppale ko tey bu ñu bëggoon tey suñu musique percé ñun ci côté boobu la ñuy gën a vocaliser wu quoi waaw maanaam di jël booy wàññi suñuy tarif di leen liggéeyal
bu ko mënee ñu def mais bu fekkee ñun tey dañuy dem jëlee ay bitu nigériens yi wala bitu congolais yi dem télécharger ko indi ko ñee bu ñu déggee dañuy xam ne carrément ñun seeni produit la ñuy use quoi mais bu fekkee beatmaker yi fi nekk dañ jàppale booy mu nga xam ne booy bu fël rek da ngay fël ak sa bitu bopp moom mooy dàq quoi waaw moo tax damay lancer appel ci côté boobu noonu quoi beatmaker yi fi nekk nga xam ne dañoo siiw dañuy jàppale gars yi mais nag maa ngi nuyu itam Bril mu ngi job lu nice. en tout cas dem nañu wàññi tarif bi. waaw nañu wàññi tarif bi xam ne boo yëpp am accès ci affaire bi parce que ñun noonu lañ maam si industrie bi noonu lañ ko mën a taxawalee maanaam ñu am suñuy tuuti bopp parce que tey jii mooy xool jamonoy Black Mboro moom tuusu instrument bi ñu indoon sañ ma ne nag suñu musique la de mais maanaam commencé woon na maanaam changer suñu xaru kanam parce que boo xoolee sax Fata ci la doon ne rap taasu man dama d'accord ci côté boobu parce que ñun la plupart musique yi ñuy def ni yëpp moomuñu ko ñun dañu am suñu base suñu base lan la mbalax la tey boo demee ci congolais ñoom dañu am seen musique bi lan la dañuy naan rumba la mais rumba bi nag dañ ko moderniser ba mu nekk rumba drill mais pourquoi pas ñun waruñu def ay trap mbalax ay rap mbalax affaire boobu noonu parce que ñun moom lañ moom. waaw léegi nag looy tàggatoo ak lan ngay wax ñi lay seetaan ak ñi lay déglu lan ngay waajal ak looy waajal andi gars yi xam ko gars yi préparé la gars yi xaar la sama classe gi ak studio bi fi mu nekk ku fi bëgg a ñëw ñi nga xam ne ni bëgg nañ ñëw pour nga jàppale leen comme ni nga ko waxee ne dangay wàññi tarif yi que xale yi suñ ñëwee di leen defal lu yomb fan nga nekk fan lañ lay fekk ak nan nañuy def ba jot ci yow loolu lépp gars yi bu mën koo xam. waaw man maa ngi nekk Malika Montagne juste rek studio mu ngi nekk foofu studio mu ngi tudd King Labo Record mu ngi nekk Malika Montagne waaw man boo fi fekkee rek n'importe quelle heure rek boo ñëwee danañ job waxtaan waaw maa ngi waaj nag def sama album bopp mais maa ngi waaj tamit compilation boo xam ne tam mu ngi waaj a génn gars yi ci enregistrement bi fii nii waaw am na ay artistes yoo xam ne tam ñu ngi waaj a génn seen projet bopp comme ku ci mel ni benn sénégalais waaw récemment rek am na single yoo xam ne mu ngi ko lancé na ko waaw moom tam mu ngi waaj album waaw. looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy musique sénégalais dañ ko war a gën a arranger defar ko wodd ko ba mu rafet paa yi mun ñu déglu maire yi mun ñu déglu ñu amaat suñu cër parce que la plupart bu fekkee da ngay nekk ci yenn yi rek la plupart dañ lay jàppee bandi waaw parce que boo nekkee benn rappeur cëkkal sa tuba yi wala soit rasta bopp bi wala dërëj ko dañuy naan bandi la te fekk yàlla xam na ni bon affaire yi romb na sax foofu dëgg yàlla. dañ booleaat suñu xol yi tàppe xol yi defaraat toogaay woddaat wax yi wàññi xam rek xasante bi quoi parce que bu nekkoon dañuy classante sax mu tane mais dañuy yàqante waaw te yàqante bi mun na ñàkk quoi mun nañ classante maanaam ma am loo xam ne neexuma ci yow ma classe la wala soit benn affaire boo def ma classe la mais waruñu yàqante quoi parce que man pour man doomu aadama warul yàq moromu borom quoi waaw surtout dañu war a moytu loolu quoi. waaw nee na leen ñu jaajëfal ko bu baax a baax suñu invité bi nga xam ne ni macha allah nee na la toj na yax yi nee naa la dugg na ci biir Sénégal génn ko nee naa la fu mu war a jaar mu jaar fa di wax artistes yi rek ko xam ne ni ñi ngi doog a door bëgg nañ dara nañ ñëw seesi ko nee na ubbi na buntu yi nee na dina wàññi lépp waaye man nag maa ngi leen di jox rendez-vous léegi ak beneen star ci musique bi.